If you know, you know, man. That's your boy LK21. You know how we coming on gang, man. You feel me? Maset set checking in. If Yes, you know, sir. you know. Yes, sir. Yes, sir. Welcome to our page Hip Hop Jollof. Yes, sir. Tey dañuy ñëw expliquer si topic boo xamante ne. Gars yi dañu koy laaj tout le temps quoi. What is it, man? What is it? Let us know, bro. waaw muy xam nga naka la ñuy jouer green card. Lu am importance too. So Elu yaa ngi comprendre green card ni ñu koy jouer yomb na quoi. Okay. yomb na mais balaa nga koy jouer dafa am ay points yoo xamante ne. foog points yooyu noonu xam nga. nga matal ko quoi pour nga yow nga mun ko jouer quoi. Premier point bi mooy foog nga nekk si dëkk bu éligible. maanaam tey soo nekkee Sénégal Gambie xam nga ay pays éligible la ñu mun nañ ko jouer. nga am 18 ans and up. mun nga ko xam nga 18 ans and up. Troisième point bi mooy xam nga am passeport boo xamante ne mu ngi en cours de validité. xam nga at least like a year 1 year. ba pare nga am équivalent au bac. yaa ngi comprendre léegi loolu soo ko amee yow mun nga ko jouer quoi yaa ngi comprendre léegi ban mois lañ koy jouer loolu gars yu bëri dañ koy laajte quoi. so mois buñ koy jouer mois octobre la. ben novembre quoi. yaa ngi comprendre. durée bi 1 mois la quoi. durée bi 1 mois la. léegi dafa mel ni année bi nii gars yi dañ koy jouer le 7 octobre lay commencé. ba fin novembre quoi mu jeex quoi. soo set tey boo demee ba joué ko. xam nga gars yi lan lay jox loo xam ne di nga mën a xool sa kii quoi. ndax boo ko joué si saa si dañ lay jox lu ñuy wax confirmation number. so confirmation number mooy tax nga duggaat si site bi. xam ndax gars yi sélectionné nañ la ou pas quoi. I got you. so tey boo demee ba joué ko. xam nga et tout ndax c'est garanti. nga am visa. wala. non jouer ko c'est pas garanti nga am visa quoi yaa ngi comprendre. boo ko jouer après mois de mai. parce que comme green card bi noonu lay demee quoi yow boo ko jouer octobre da ngay toog ba octobre novembre décembre ba mois de mai. like benn 6 mois yes like benn 6 mois xam nga toog di xaar pour résultat yi génn résultat bi mai lay génn le 1er mai xam nga. dem voilà foofu lay génn léegi sa confirmation number boobu ngay jël. dugal ko xam nga dinañ la laaj sa sant dinañ la laaj sa année de naissance. ak sa confirmation number moom ngay jël nga dem si même site bi dinañ ko bind foofu boo demee si site bi yaa ngi comprendre. nga dem nga dugal ko léegi si site bi dinañ la wax xam nga you are among selected xam nga tu fais parmi des gens sélectionnés quoi. yaa ngi comprendre léegi buñ la waxee noonu yow si ngay xam ndax sélectionné nañ la ou pas léegi sélectionné nañ la taxul nga am green card. yaa ngi comprendre mooy yow sélectionné nañ la bokk nga si 50,000 personnes yoo xamante ne la ñu sélectionné parce que green card. noonu 50,000 personnes la gars yi di sélectionné di jël quoi. est-ce que yaa ngi comprendre léegi si 50,000 personnes yooyu day am ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk si 10,000 personnes yi. moom ñu nekk si 30,000 moom ñu nekk si 40,000 personnes yi te noonu la ñuy séddale interview yi. yaa ngi comprendre noonu la interview yi di demee quoi. so te comme tey cette genre boo xamoo. if you are married couple bu nekkee na nga marié am ay doom et tout. xamoo like ndax da ngay dem ci même. process même process o. bu dee da nga marié même process la. yaa ngi comprendre bu dee da nga marié te 4 points yi ñu fi cité nii xam nga. yow matal na am nga 4 points yooyu noonu xam nga demal nga joué ko bu dee sa jabar tamit am na 4 points yooyu noonu xam nga wala si jëkkër yéen ñaar ñëpp ngeen dem ngeen joué ko ndax ngeen mun yokk seen sens. yaa ngi comprendre boo amee doom yooyu yëpp da nga koy dugal da ngay joxe daal information boo xamante ne information exacte la. parce que gars yi bu ñu la demee ba sélectionné rek ñoom dañuy commencé def enquête si yow soo xam nañu yow yaay kan quoi. alright so tey boo demee ba ñu sélectionné ba nga war a dem interview. xam nga so naka la process bi demee lan ngay soxla booy dem interview. non sooy dem interview moom xam nga bëgg la gars yi ba demee ba sélectionné xam nga dinañ la jox xam nga di ambassade ngay dem ambassade bu xam nga États-Unis bu nekk Dakar foofu ngay dem so xam nga bu dee xamoo ko fexeel nga dem foofu et puis nga xam nga place bi fan la. fexeel nga xam jour bi date bi c'est très important loolu da koy noter date bi. ak heure bi de préférence like egg fa xam nga 2 heures de temps xam nga avant sa interview di commencer mais tamit xam nga nu ngay mel sa xam nga nu ngay solo
dafa am solo. Ngay yaa ngi comprendre ngay bopp, représenter sa bopp dafa am solo. Right. et puis bul tiit quoi bul tiit parce que duñ la laaj loo xamante ne xamoo ko. Exact. lu si ëpp mooy dañ lay laaj xam nga yow li nga bind dañ lay laaj ok si kan ngay dem États-Unis peut-être ñu laaj la adresse bi affaire yooyu mais ñoom dinañ comprendre parce que adresse yi fii day xaw a compliqué. mais loolu yëpp yow da nga koy jàng quoi nga xam ko quoi. so de ce fait que yow interview bi da ngay ñëw xam nga ñoom dañuy wax ak yow mun nañ la interviewer ñoom dañ lay laaj sax dañ lay jox question choix ndax ñu interviewer la. français wala ñu interviewer la anglais mais most of the time dañ lay interviewer français quoi. ok yeah. alright so tey boo demee ba ci interview bi. xam nga ba nga passé ko. so ndax you gonna know na ngay xam sur le champ. xam nga you got it. Yeah. you win or what's going on. yeah si interview bi ñoom interview bi bu jeexee tat ku lay interviewé dina la wax ndax yow xam nga gagné nga green card bi ou gagné woo ko. ok so naka ngay xamee gagné nañu green card bi mooy ñoom dañuy jël sa passeport. ok yaa ngi comprendre et puis dinañ la jox benn papier bu vert boobu bu ñu la ko joxee rek mooy yow xam nga gagné nga green card bi quoi. léegi soo ko gagnéwul nag ñoom dinañ la jox. soo ko gañewul ñoom dinañ la delloo you know sa passeport quoi. léegi bu ñu la delloo sa passeport tamit ñoom dinañ la laaj lan moo tax sa gañewoo green card bi wala yow tamit nga laaj lan moo tax man gañewuma green card bi. yeah defe naa step loolu la xam nga pour jouer green card bi easy na simple na ñun dinañu put xam nga website bi fii xam nga pour na ko gars yi dem jouer et puis lan nga xamante ne elu lii dafa doon loo xamante ne kenn du fay amul fay quoi c'est free quoi dem tenter chance la xam nga dem tenter chance la quoi so everybody can do it. waaw man su ma sañoon xam nga na gars yi jóg dem jouer ko ñu koy jouer yomb na site bi ngay dem nga topp nga jouer ko lan moo xaw a jafe bu dee yow yaa koy jouer sa bopp mooy nooy defee photo bi format photo bi te format passeport nga koy def A4 da ngay dem studio gars yoo xam ne dañuy photographe nga ne yow da nga bëgg xam nga ñu photo la photo passeport bu ñu la photo passeport nga dugal ko sa clé USB boo ñëwee sa ordinateur nga dugal ko nga cadré ko xam nga photo bi jàll c'est fini soo ko mënul def nga dem si gars yi def tente yi nga fay leen benn 2000 3000 francs ñoom ñu joué la jox la sa reçu jox la sa confirmation number xam nga léegi tamit mënoo ko joué tamit 2 fois yaa ngi comprendre benn yoon nga ko mun joué like mooy année bi quoi si année bi benn yoon nga ko mun joué comme nga joué ko fii nga demaat nga changé sa tour xam nga bu ko joué loolu bu ko def quoi joué ko benn yoon xam nga après sa wërsëg bu si nekkee di nga ko gagné. yaa ngi comprendre make sure man xam nga ngeen dem tenter seen chance man. xam nga you never know xam nga kenn xamul quoi. loolu la ñu indiloon tey xam nga ñu ngi naan everybody good luck. You know, for hope sure. guys we see y'all soon in for here. For sure. You know, bonne chance, guys. Dama leen ngeen joué ko. Check it out, man. You know, ku nekk ak sa wërsëg we out. Educate myself in the building. And then in the loan, man. So you guys make sure you subscribe and everything. Let us know what you think in the comment. You know, we got some other stuff coming. So yeah, we out here, man.